bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu fi tasaarifi l awaani min zawaati zaati tatarana huwa taha ma kafaani summa ali wa sihaabi saaramo wasdal gawaani mbokk yi ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama di ñaan yàlla mu yokku leer ak tëbbu mawlana cheikh Ahmed Tidiane ak mawlana cheikhul islam alhaaji ibrahima Niass radiallahu anhuma ñu ngi nuyu mbokk yi ak fu ñu mën a nekk si àdduna di ñuy seetaan leen di nuyu di leen jaara di leen yéega seen yéeguwaay tey ñuy fas yéene def benn point de presse boo xam te ne waa mouvement Baye mooy suñu dund soo ko déggee xam ne am na lu mu wund ñoo fas yéene def point de presse di wax si benn cas boo xamante ne cas bu récent la fi Sénégal si ay musiciens yoo xam te ne dañuy def ay clip yu ñàkk teggin di ko way baatu laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah di ci boole Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu loolu moo tax ñu daje fii tey suñu kàddu ñu ngi ko jox suñu soppee maanaam Tidiane mu jox wax si turu mboole mouvement Baye mooy suñu dund wax ban message la ñu war a jàllale kon Sidy maanaam ñu ngi lay jox kàddu bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokku jullit si bokku taalibe ñu ngi nuyu ñëpp leen ziara di wax na tey ñu ngi daje fii ci turu mouvement Baye mooy suñu dund benn pour def lancement turu mouvement Baye mooy suñu dund mouvement bi nag mu ngi dajale ay jeunes yoo xam ne yi ñu ngi nekk mën nañu wax ne fépp ci àdduna bi parce que ñoom ñëpp dafa am lenn lu ñuy mettitu loo xam ne ni ku ci nekk yàgg nga ko jooy sa biir xol nga jooytu ko ba gis ne sa morom tamit loolu metti na ko muy lu yàgg lool waaye bi ci gën a récent mooy lii Ousmane Ndiaye wax mooy que ne dañoo seetlu léegi Baye Niass dafa xew ci ñooñ àdduna maanaam Baye bu mu xewee du tey waaye nag ci ñooñ àdduna dafa xew ba ku ci nekk léegi bëgg nga jàllale sa message waaye xam nga ne sa message pour àdduna yëpp dégg ko fa nga dugal ci Baye Niass muy ci kilifa diine yi da ngay gis ne sax léegi kuy waaraate fa nga tudd Baye bu njëkk loolu amutoon muy ci woykat yi da ngay gis léegi kuy wax rek fa nga tudd Baye te loolu lu tumranke la woon ay fukki at ci ginnaaw mosoo dégg kenn du woy Baye Niass rawatina am melokaan bi ñu indi léegi nag ñun gis ñi seetlu ne léegi àdduna bi yëpp dañoo dégmal Baye dama koy wax sax da ngay gis ne léegi ba ci suñ solu yi nit ñi solu pays bi la ñuy soloo loolu lépp nag li ko indi mooy jaxasoo bi doomi pays bi jaxasoo ak ñi nga xam ne ñooñ àdduna bi ñuy waxtaan ak ñoom ba ñuy jël léegi baatu xadara bi sax di ko foowee am na ci boo xam ne bi dama koy wax Wally Séck moo fi woy Baye Niass mu ne Baye Niass moo ne enri fi lab nañ ci géeju waylun te loolu du waxu Baye Niass te pourtant loolu déggoo kenn wax ci ba tey moom moo ko wax léegi nag ñi seetlu bi ci gën a récent mooy Sidy Diop moo woy Baye Niass mu tuddee woy bi Baye Niass woy bi mu tuddee Baye Niass mu woy ko ni mu ko neexee am ñoo xam ne ñi kenn xamul fu ñu jógee ñi jël woy bi di ko def challenge daanaka yaramu neen sax lañ def te woy bi laata muy woy Baye Niass sax laa ilaaha illallaah la ci njëkk wax kon lii ni duut ne loo xam ne lii ni taalibe Baye rek la métti jullit ñëpp la métti parce que laa ilaaha illallaah la wax ba pare mu woy ci Baye Niass jël feccam yi di ci utiliser ay fannaawu ay bakkaawu te lii nag mooy li métti mbooleem taalibe Baye yi moom la ñuy joytu léegi nag ñun mouvement bi dañoo taxaw désormais ne mayetuñu kenn la ñu wax ak koo mën a doon ak foo mënti bokk ngay taxaw di wax Baye Niass anam boo xam ne bii méngoowul ak moom moo xam da nga koy woy am na noo ko mën a woyee Youssou Ndour woy na fi Baye Niass mais woy bi mu ko woy neex nañu ñun taalibe Baye parce que dafa ne ku fekkente ne bëgg nga roy sunna si yenent demal nga jokk ji ci Baye Niass te loolu la Baye Niass di doxal mooy sunna si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam Mapenda Seck woy na fi Baye ñu bëri ci lañ xamee taarixu buuru kanu ak Baye Niass ñu rafetlu ko lool waaye nag lu tax Sidy woy Baye mu déranger ñu parce que anam bi mu ko woyee la loolu nekkut benn jullit parce que laa ilaaha illallaah la wax neexut tam benn taalibe Baye parce que Baye Niass da ci tudd waaw ñi seetlu nag li indi loolu yëpp mooy jaxasoo bi nga xam ne bii nii ñun taalibe Baye tamit jaxasoo nañ ko ak ñoom woykat yi waxuñ ne bu kenn ànd ak woykat waaye nag na nga seet woykat bi ngay àndal te baat yi ngay wax yi ngeen di waxtaanee seen biir yéen taalibe yi ngeen xam ko ba ñun ñi jël ko bañ koy fooyee parce que ñu ci bëri tamit ñu ngi koy fooyee te ñàkk xam la dégg ñuy wax la rek waaw suñ fàttali ko ay at ci ginnaaw taalibe Baye da ngay gis sax muy làkk olof waaye ku du taalibe Baye dafay ne kii lu muy wax waaraatekat yi mosoo leen dégg kenn di foowee ay bayti Baye Niass parce que xamuñu ko te mënuñ koy firi waaye nag bëri gi ñu bëri di ko wax ak bëri bi ñu koy waxee fu nekk moo tax ne léegi ku nekk jël di ko foowee ñi ko xam ak ñi ko xamul léegi nag mouvement bi loolu moo ko tax a jóg mayetuñu kenn mu taxaw fenn di wax Baye Niass récemment gis ngeen am na ñu fi taxaw di ko xas di ko wax lu nekk te coow du jib léegi nag mosuñ gis fu taalibe Baye taxaw di wax ci sëriñu jàmbur wala di wax ci kër jàmbur lu ñaaw lu mooy ne dafay fayu te fayu boobu nag yàlla ci boppam moo daganal fayu moo ne jullit bi
dagan na ci moom mu fayu waaye nag kéem liñ ko tooñ yokku na ci nag su mënee jéggale ñoo gën ñun nag jéggale nañ ba sonn waaye fi ñu toll nii mënatuñoo jéggale ku mënti def benn mooy am danañ déglu suñ kilifa yi nga xam ne ñoo amee wax ji ñu wax suñ waxee baax na ñun lañ waxal suñ waxul nag ñun bàyyi mooy suñ dund te suñ dund ñu nangu ku ko foowee su boobaa dinañ jànkoonteeg ci yow fu ñu ko teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne boo gisee lu la metti na nga ko dindi ak sa làmmiñ bu sottiwul nga dindi ko ak sa loxo wala nga jooytu ko ci sa biir xol ñett yooyu yëpp nag boo seetloo ñaar yi am na benn bi mooy ñun li ñuy def nii di ñu ko wax bés bu set jooy nañ ko suñ xol ba bëgg a dee léegi nag suñ xol yi mënatuñ koo muñ beneen bi mooy tey jii ñu ngi toll ci wax ñu ngi wax pour adduna yëpp dégg ñu ngi wax pour suñ kilifa yi dégg ñu ngi wax pour ñi nga xam ne ñu ngi jël ay wax yu ñaaw di ko askanale faydu ñu dégg ñu léegi nag benn rek moo ci des mooy dindi ci loxo bi dindi ci loxo bi nag ñaar la benn bi mooy nga dem ci kii amee yoon mu fajal la wa ilaa nga fajal sa bopp bu demee nag bañ toll ci fajal suñ bopp ñun suñ bakkan yi joxe nañ ko bis ni ki tey kuñ déggati nga wax quoi que ce soit ci Baye Niass lu mooy li méngoog moom ak ay jàngalem ak wax bu baax wala wax ju rafet parce que Baye ci loolu la nekkoon mooy suñ sëriñ loolu lañ jàngal musut nangu kenn wax point ci diine loo xam ne lii lu diine gërëm musul nangu kenn wax ci Cheikh na Amadou Tidiane Chérif musul nangu kenn wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mooy li ñu wax ak lu ñu jàngale keneen ku jël leneen wax si ñoom Baye da doon jànkonte ak yow kon nag ñun tam duñ toog fii rek naan Baye dana faj Baye dana faj Baye dana faj ñun ñooy représentant Baye Niass tey ci kaw suuf ñun la jàngal ñun la xam-xam ñun la jox xam-xam ñun la yar ñun ñoo koy représenté fu ñu teew dañu ne taalibe Baye bi teew na kon nag ñun dootuñu may loolu kenn loolu moo tax ñu daje tey jii nii amaana su sëñ Ousmane jëlaatee wala keneen mu gën a yaatal débat bi loolu mooy daal li ñu tax a jóg mayetuñu kenn lañ wax muy jóg di askane Baye Niass ay wax yu ñaaw wala leneen. ñun ay taalibe Cheikh Ibrahima lañ dañoo bàyyee suñu maam yi liñ nekkoon ñi bàyyee suñu bàyyee liñ nekkoon ñu génnee ñu xas ñu ndax Cheikh Ibrahima duñ nangu nag ñëw fii ci Cheikh Ibrahima Niass ñuy foowee Mawlana Cheikh Ibrahima Baye Niass du seen moroom Baye du ku ñu foowee turu Cheikh Ibrahima warta nekk lu ñu tudd ci ay boîte de nuit jigéen sol ay yére yu bon di ko fecci loolu yabaate ak tooñ fa la mën a yem ñun nag muñ dañoo muñ ba bugg a dee suñu muñkaay moo jeex maytuñu kenn ku mu mën a doon foo mën a dëkk ak ku la mën a jur ku fi defati jëf ju wuroo utoo ak jàngale Cheikh Ibrahima ak jëfe Cheikh Ibrahima koo mën a doon ñun ak yow danañ janoo fu mu yem mu neex nañ bàyyi Baye Niass seen moroom du moroom keneen ku mooy ñoom Cheikh Ibrahima lu baax la jàngale Cheikh Ibrahima yar la jàngale xam-xam la jàngale te Cheikh Ibrahima nitu jàmm la nee na dinaa tasaa diine laa yorosu xisaala dinaa dimbal diine ba mais sans guerre ñun bugguñu guerre xasuñu kenn saagawuñ kenn suñoo nekkul ci kenn mais musicien mbalaxmaan yi nañu arrêté di way Mawlana Cheikh Ibrahima seen wayu ñàkk tigg yooyu noonu ku ci bëgg a way Baye mun nga ko way ci anam boo xam ne moom la jëmi Cheikh Ibrahima te lool waaye di way Baye ci ay boîte pour lan au nom de quoi loolu nag dafay bugg mu jeex ñun nag ay taalibe lañ Cheikh Ibrahima moo suñu dund Baye Niass la ñu am suñu dundee Baye la ñu am bu ñu dee Baye la ñu am kon duñu nangu kenn te ay ndaw nekk fi di fonto Cheikh Ibrahima Niass dañu ne mu jeex ku fi waxati baat bu wóoroo ak jàngale Cheikh Ibrahima ko mën a doon ñun ak yow danañ janoo fu mu yam nag dana neex luñ ci góobee danañ ko ci gar ñun nag ay taalibe Baye lañ te am nañu droit ak devoir suñ defee jëf ju ut ak jàngale Cheikh Ibrahima ñu taxaw wax liñ ci war a wax luñ ci fekk ne danañ ko góobee ñu ngi sant yàlla bu baax bi ñu yàlla defee ñu nekk ay taalibe Cheikh Ibrahima. yaakaar nañ ne àdduna yëpp dégg nañ message boobu mooy ko ne Baye mooy suñ dund te duñ nangu ko foowee suñ dund nag kenn du nangu it ñu foowee dundam donc ñu ngi gërëm ñi fi teew ñëpp balay loolu liñ bëgg ñun en tant que taalibe Baye mooy que ne Sidy Diop woyam boobu ne ko censuré fii ak censuré wul woyam boobu noonu ku ko mënti baal kookoo ko baal waaye ñun taalibe Baye baaluñu ko. ñun mer nañoo ba pare te kenn mënuñoo tere mer te jéggalu bi ñuy wax Sidy jéggaluwut Sidy ngénte la demoon man mi invité woon nañ ma ca ngénte la waaye man dew ma moom nag moo dem ca ngénte la beneen bi mooy ñu ngi sant di gërëm mboolem suñ kilifa yi parce que bii lii xewee man am na ñu ma si jokkoo naa ci ak Cheikh Mouhamadul Mahdi Ibrahima Niass mu ñaanal ma ci yedd ma ne ma lii combat la bu ñu war a xeex la waaye nag nañ ko def ci dal nañ ko def ci bañ a saaga bañ a xaste bi ma jokkoo ak Cheikh Abdourahmane moom tam loolu la ma wax bi ma jokkoo ak Seydaan Ndeye ñoom ñëpp loolu lañ ma wax ne ma dañ leen tooñ mais nag wax leen rek mais bu leen saaga bu leen xas bu leen wax kenn kon nag ñu ngi respecté loolu ba fi ñu toll nii saagawuñ kenn xasuñ kenn waaw tooñuñ kenn mais nag dañoo tooñ
su bëggee nag ñu baal ko ne censuré woy bi su censuré woy bi ñun baal nañ ko su ko censuré wut baaluñu ko ñu ngi sant tamit ay yenn muqaddam ci Dakar donte du ñu mën a tudd ñëpp mais jot nañ seeti yenn muqaddam ci Dakar ñoom ñëpp ñu kontaan ci combat bi ne lii lu ñu war a xeex la suñ sëriñ Maalaaji Muntaxa jokkoo nañ ak moom ba ci moom tamit dolli nañu xel ne lii nii moom la bàyyi di xaar ci ay ndawam comme nag ñu loolu la bàyyi di xaar ci ndawam yi ñun lii moo taxoon ñu tax a jóg waaw gannaaw loolu ñu ngi sant presse bi yëpp ak mbooleem ñi fi teew di leen wax ne tamit am na ñoo xam ne fu ne ci àdduna bi ñu ngi ci bokk waxuñu rek ci suñ tur waaye ci turu bàyyi muy suñ dund la ñuy wax am na ñu ngi ciy jokkool Italie sëñ Modou Ñaa Njaay moom dèjà tàmbali na foofu liggéey bi am na ñu ciy jokkool ba Angleterre Ajaratu Aysatu Diop moom tam tàmbali na foofu liggéey bi am na ñu nekkal Thiès am na ñu nekkal Allemagne lii yëpp muy wane ne taalibaay fépp fu ñu nekk ci àdduna bi lépp da leen metti ñoom ñëpp nag ñu jël suñu kàddu xam ne ñun mën nañoo wax ak presse bi ñu jox ñu ko kon nag lii moo nekkoon suñu kàddu ñu ngi sant di gërëm beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allah Allah siggil nga lislaam Allah Allah baay siggil nga diine Allah Allah siggil nga lislaam Allah Allah siggil nga diine Allah Allah dañ lay way ba dee Allah Allah jaaraama baay Allah Allah siggil nga lislaam dañ lay way ba dee bay barhama mooy sunu baay mam baaya ba tey barhama seexul lislaam tey barhama